كنا يا رب ذا الجلال علمك يا رب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واتوب جميع المسلمين ربنا جاء خاتم النبي الله وتعرضه نور دين الله أعتقد إلى محمد نبوة ba mu jógee Makka te waa Makka doon Israël ci ma ànd ak Abubakar Sadiq dem ci géej gi jaar gi bëgg ko matt dina Abubakar Sadiq fël ko mu matt ko mu ne kenn yut gi jógee ci gémmiñ gi dal ko ci nopp bi tëdd guy yéen su fekkoon koy nelaw mu yeewu ne waaw li mu doon jaaj mënatul wax jaaj na ko maa ko mat dama doon bëgg a laal mu di ma la tere mu ne ma ne te ku ma lugg nga wàcc daal di ko raay rek mu daal di wàcc. waaw ngay jigéen. bàyyi laay bañ koy fexeel. waaw bañ koy fexeel. moom itam ca ngay jigoo la laqoo. ñëwoon sëñ Tuba. maanaam bàyyi laay. waaw bañ koy bëgg a jàpp bañ koy fexeel. waaw te mu jël dem ca ndigal ab làqukaay la woon. am ndax waayam jënd tuba booba garab la ñu bi woon ca Makka aw doj la ko woon ca Makka mu génnaat foofu nii ku wedd nag gën dellu si da ngay seet foofu nii ndax yonent bi génnoon na ca Makka tudd Muhammad mu dellu si ci kaw bi tudd imaam waaw sëñ Tuba nga xam ne ñu ngi dem ci géej gi bañ di ko dugal ko ci gaal gi muy gaal gi daw ba tisbaar mu wutam ndox di jàpp naka raxasu bay jàpp maram bi bay bëgg a noppi maram bi di sulaal ko njàpp mu yàq ko mu dellu ko saatam jàpp maram bi di sulaal ko njàpp mu yàq ñetteel ba mu di ko jàpp benn maram ba daw jëm si si moom mu ne cees deel ba daal di wuti ndox ma naka ak ci pegg gaal bi sànni deel ba bàyyi daal di ronu ron ci ron bàyyi daal der ba tegu ci kawam mu julli ba sëlma delluwaat ca gaal bi bàyyi daal delluwaat yor ba mu nekk ko alhamdulilah yëpp benn lañu ku ci nekk sa morom neer yi ku ci bég sa morom benn waaw nit ñi ñoo ñëw te xaj ko waaye ñëpp benn lañu ndax murit day julli tijaan day julli laayeen day julli xaadir day julli tijaan day woor laayeen day woor murit day woor murit day julli benn lañu waaw bëgg xaj bëgg ku nekk bëgg dara jaay boppam rek moom laa ñoom ñëpp ñoo yem waaye man yaakaar naa fi ñu wute mooy que limaam yonent la comme moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laayeen wuti nag yeneen tarixa yi waaye benn la waaw limaam kon ñëpp la représenté kon rasulullah ni ñëw dellu kon ñëpp la fi nekkal waaw ñëpp la ومن ساء أنكره ومن ساء فليوم ومن ساء أنكره ku mu soom nga gëm ku mu soom nga wedd waaye ñëpp la waa Ngor nag moom liñ ci wax dëgg Ngor woon Ibrahima waaw Ngor de suñu moom Ibrahima ba mu tabax Kaaba la bëggoon da ko bëggoon tabax sowu ñu ne nan rëdd Kaaba di la jël ko bi mu ñaan ko mu suuf si bënn mu dox wuti Makka génn Makka muy lëm moomu nekk Ngor waaw parce que dañu limaamu yàgg na foofu toog foofu di xaar fu mu war a feeñ di war a xeet la war a na waaw ma ne waaw bi limaamu nga nekkoon Makka waaw fu mu nga ko jóge gi ci kaw jël waaw moo tax ñu war a gëm sama dem bi may dem di jël waaw loolu la tax ñu war ko gëm man loolu sama gëm la man waaw dégg nga damay liggéey di dellu damay liggéey di dellu di liggéey di dellu loolu la gën a liggéey yëpp ñu teg ko ci sama loxo liggéey yi ngay liggéey yëpp waaw liggéey yëpp ñu teg ko ci sama loxo allahu akbar nekk ci sama bagage bu boobaa nag ma ci may de man waaw
boo daal man sama balance ba xawee kii rek nga demoon na ma ci jox ma lii أنا اسمي وأزواجكم دخلوا الجنة بخير حساب ما سمعت عند أكين واجب جينا عند باجن إن شاء الله